ما هو مفروض في يمر باي نغلا كل كل ما يصير جامك توفير بس الحمد لله سبعة سنتي على ما خلا ده هنا ناد ميسي يعو يعو إلكشن إلكشن أي في لاني توجي بريفكتير il faut vous la jouer pour inscrire ou faire qui liste électorale bi et ça il demande son nañu tang wi ni mais comment faire comme ay sénégalais lañu on est obligé mais am ba dor nga affaire yi ah ça kan moy lolu pas man mom et ça mom ça va waaw may duggu galé mo yakanti quoi dara mi momo yoni quoi ok ok wa ci kanam inshallah ok nice ok bëggé wa ok da def Lala y nek ni duñu tek ni dina na ay sénégalais ni di fi mo do mo titel sax baye barki yalla mo ni perro ki no ah de toute façon sax ben santé amul mo ndëri parce que le 24 février 2024 inshallah ça met 18 ans c'est la wara mat quoi kon xam nga sax amul mo ndëri baye tek ni dina na ay 18 ans day ma tane man na 19 ans te awma sax carte d'identité maangi ni batay awma carte est ce que manou kon bokko ci catégorie yow di ngi lay man sax ma len tane parce que man na mi ni année passée mi ni dama dernière fois dama demone ki côté di fele sin dar dar la côté mais là instant bi mom bi dama xaw bis de trop motax mo man delu wat ben bisam dama xal ba dernier moment de mon baye mom ok ma way sama identité mo côté bon ma tane sax side mo tane mo gëna gaaw de jamm lular ñu gaaw de moy solution non lular fele day xaw xëc quoi par rapport père ça va naka mo père ya ci jamm de alhamdullilah na ndox jamm de alhamdullilah ya ci jamm de xalena ende koy alhamdullilah baye nañ ci jambu alhamdullilah ni la ay ndaw buñu dekké dañuy waxtaan di sotante ay xalaat loolu la rew mi soxla waye nak bëggon nañu waxtaan ci lan papa xana xamoo len da nga ni réré yenn mbir manam muy bok ci rew da nga wara bok ci likoy défar dégg na bu baax li ngeen wax surtout yaw nga ni am nga fukkat ak juroom ñent am nga carte d'identité xana xamone lolou bëtt la ta lolou du fa cër xana xamu len ni yeen ndawi tay yeen fi ñu magi ëlluk bo bëggé bokku ci dëkk bi bokku ci li défa dëkk bi da nga wara dem yor carte outil carte d'identité national ndax sa carte d'identité moy sa baat ndax bu ëllëgé fu taxaw fu nit taxaw wax nga wax ku waxul nga wax ndax da ngay am baat ci dëkk bi ndax citoyen ngay doon kon lima lay diggal moy nga dem ci police wala préfecture bu la gëna jëgé nga dem bindu ji du deug yow nak méré na la goné ndar ndar gi ak xamone na ni goné ndar ndar nga ndax xana xamu ni goné ndar ndar day civiliser bari xam xam lol mo tax ma naw leen ma ngi dégg ci say biir yi wax nga ni élection yi passé ndar nga voter bi di ñew fi nga bëgg voter nga ni da ngay tok fi ba élection yi ñew nga jël sa carte d'identité dem bureau de vote bu la gëna jëgé nga voter fa réré nga mbir bo bëggé voter fi da ngay dem ndar nga def demande transfert bu ko défé dañ lay transférer nga ñew fi da ngay mëna voter fi lolu xamu won bu boba da ngay nelaw ba sa xol sédd wala nga téla yew dem voter def sa acte de citoyen est ce clair lolu la lay digal kat ndax yow goné ndandar nga ta goné ndandar day am xam xam civilisé de nga mam yow nak dom yow la ci gëna méré père bu wax lolu méré na la dé ñaw xana xamu da nga umbulé ben affaire muy mbindi ubbi na wër du wër campagne générale lañ def moy da ngay mëna bindu du 6 avril au 6 mai xana wéru yalla nak di ngi ci mëna lijeenti lepp lo ci wara mëna lijeenti muy sa carte d'identité muy sa bureau de vote muy lepp lu nga xamanteni ni war nga ko def erreur yu am ci sa carte d'identité ta may deg nga ni 24 février bi di ñew ngay am fukkat ak juroom ñet kon kay da ngay mëna voter alo mëna nek yow aji bindu bi manam yow mi bindu da nga wara dem outil photocopie carte d'identité ak certificat de résidence bu ko defé nga xol préfecture bu la gëna jégué wala police bu la gëna jégué nga yobbu ko fa boko fa yobbo dañ la mëna défal sa bureau de vote wax la fan ngay voter parce que tant que defoko non inscrit ngay doon te lolou du sa cieur te bokku ci rew kat bokku da nga wara bokku ci likoy defal lolou la ni won na len ko wax parce que waxtan la rek suma ko deful tamit bu ëlëgé damay layo ak yeen yow nak ma xamala ben affaire boy dem do di carte d'identité
dangay out photo dangay out extrait de naissance ak certificat de résidence bu boba di nga bok ci ndaw ñi mëna voter bu boba di nga mëna bok ci ndaw ñi defal ëlëk suñu réew ah papa man kat yéna subak jam inshallah ma xé lool lay ñëk ah boko défé kat def lu leen war dé jël ngeen jëf ma ngi dem sen baat moy sen carte d'identité ta bok ci réew da nga wara bok ci likoy defal jël ngeen jëf ma ngi dem jël ngeen jëf way jërëjëf papa jërëjëf ma sha Allah xay sa kon li nga mëna nek quoi ah Je suis un peu plus de temps. Ok, je suis un peu plus de temps.